نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Frères et sœurs en la foi, des musulmans du monde entier sont en train de se préparer pour le pèlerinage à la demeure antique et sacrée de la Mecque. En effet, le Hajj est un des 5 piliers de l'islam. Tout musulman qui a les moyens matériels et physiques suffisants est tenu d'accomplir le Hajj conformément au verset qui dit: il incombe à toute personne qui en a les moyens d'accomplir le pèlerinage. Ce pèlerinage est donc obligatoire au moins une fois dans la vie de tout musulman qui est dans les dispositions prévues par la législation islamique de le faire. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a cité le Hajj parmi les 5 prières pour répondre à la question de Jibril alayhi salam relative au fondement de l'islam. À maintes reprises, le prophète sallallahu alayhi wa sallam affirma qu'un Hajj bien accompli a pour rétribution le paradis et l'absolution des péchés. On peut citer parmi ces hadiths le suivant: celui qui accomplit le pèlerinage sans rien faire d'indécent, sans polémiquer, alors il reviendra purifié de ses péchés comme le jour où il est venu au monde. Frères et sœurs en islam, l'on ne peut parler du Hajj sans faire allusion à celui qui, par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala et par son adhésion forte à toute épreuve aux implications du tawhid, unicité d'Allah subhanahu wa ta'ala, initie à ce culte par ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nous venons dire Ibrahim alayhi salatu wa salam, l'ami d'Allah. Ibrahim a édifié cette demeure sacrée, aidé de son fils Ismaïl alayhi salatu wa salam, rien que pour témoigner de la toute-puissance de son Seigneur, de son unicité absolue. Le Coran rapporte à ce propos: Ibrahim et Ismaïl ont édifié les fondements de cette demeure sacrée, et après ce geste noble, ils demandèrent à Allah subhanahu wa ta'ala d'accepter le acte de dévotion, de leur prescrire la méthodologie à suivre pour accomplir le pèlerinage. Allah subhanahu wa ta'ala voulut alors immortaliser ce geste d'Abraham et lui ordonna d'inviter au pèlerinage tous les hommes. Le Coran nous dit: nous avons indiqué à Ibrahim le lieu où il devait édifier cette maison sacrée, et nous lui avons dit: n'associe rien à ton Seigneur
et purifie cette demeure sacrée pour ceux qui tournent autour, pour ceux qui veulent s'y mettre debout pour prier Allah subhanahu wa ta'ala, mais aussi ceux qui veulent y effectuer des génuflexions et des prosternations. Allah subhanahu wa ta'ala lui demanda aussi de faire cette invite universelle. Proclame, appelle les gens à venir faire le pèlerinage. Et ils viendront à toi en marchant. Ils viendront aussi sur toute monture, des chemins les plus lointains, les plus éloignés. Le Hajj est donc un moment fort dans la vie de la Ummah. C'est un moment d'intense remémoration de cet acte spirituel et physique dont Ibrahim alayhi salatu wassalam fut l'agent humain fondateur. Frères et sœurs en islam, le Hajj comporte dans toutes ses modalités des enseignements importants parmi lesquels on peut citer. Premièrement, d'abord le renoncement rien que pour Allah subhanahu wa ta'ala. On effectue un voyage, parfois très loin, en renonçant à la quiétude de chez soi, à ses amis, à sa famille, à ses habitudes, pour la recherche de l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est là un élan spirituel extrêmement important. Deuxièmement, le pèlerinage est aussi un acte cultuel qui associe l'effort spirituel à l'effort physique et financier. Trois modalités d'adoration d'Allah subhanahu wa ta'ala se trouvent ainsi associées dans ce culte et la liste est loin d'être exhaustive. Troisièmement, le pèlerinage symbolise aussi l'unicité de la Ummah. Il y a une unicité dans les objectifs et dans la finalité. Tous les pèlerins recherchent l'agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala, recherchent l'acceptation de leurs vœux et l'absolution de leurs péchés. Il y a aussi l'unicité des pratiques. Tous les musulmans doivent accomplir le pèlerinage conformément à une seule méthodologie, celle du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il y a enfin une unification de la Ummah par l'égalité devant Allah subhanahu wa ta'ala, qui se symbolise particulièrement dans la tenue d'ihram. Cette tenue sobre, modeste, blanche, qui montre que toutes ces personnes sont égales devant Allah subhanahu wa ta'ala. En quatrième position, parmi les enseignements forts de l'acte du pèlerinage figure la course entre Safa et Marwa. C'est une course qui permet de se souvenir d'une femme extraordinaire au plan des valeurs spirituelles, à savoir notre mère Hajar. Cinquièmement, c'est aussi un engagement fondamental que de prononcer le même slogan, le slogan de l'unicité par excellence. Nous venons répondre présent à ton appel, ô Allah. Il n'y a aucun associé à tes côtés. Les louanges, les bienfaits que nous recevons, la royauté, le pouvoir absolu te reviennent exclusivement. Ce n'est pas un vain slogan, c'est un slogan qui résume l'ensemble des enseignements de l'islam. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala accepte le culte de ceux qui vont partir et facilite le départ de ceux qui n'ont pas encore les moyens de le faire. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد.
mbokk yi ngi sant borom subhanahu wa taala di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di dénk suñu bopp di leen dénk ci ragal borom bi subhanahu wa taala ak bàyyi xel doxalinu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci diine ji ci suñuy wax ci suñuy pas-pas ak ci suñu bóoru jëf mbokk yi ci mel lépp am na ay jullit yoo xam ne jamono jii ñu ngi waajal ngir dem fële ci nekk nga xamante ne mooy nekk bi yàgg mu nekk nekk bi nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala daa warmal muy aji Makka nekk benn ci ponk islam kon nag bépp jullit boo xam ne am na moyen moo xam moyen matériel la wala ci wàllu wér gi yaram wala ci wàllu kàttan lu ko war la mu dem aji Makka te bañ ko yéexal képp koo xam ne charte yooyu dajaloo na ci moom te mu yéexal ko mu ngi fàggu bàkkaar ci kanamu borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Jibril alayhi salaam ñëwee ci moom laaj ko lislaam lan mooy ponk lislaam bokkoon ci li mu wax wa tahujjal bayt nga aj li nga xamante ne moom mooy néegi borom bi subhanahu wa taala aj nag mbokk yi école la boo xam ne école spirituelle la école la boo xam ne dafay yar jullit bi voyage la boo xam ne liñ ciy wut mooy borom bi subhanahu wa taala voyage la boo xam ne dañ ci wuyu woote borom bi subhanahu wa taala mu jaare ko ci làmmiñu yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam borom bi subhanahu wa taala moo koy wàddin fi nnaasi bil hajj na nga woo nit ñi ñu ne wuyu aj ya'tuuka rijaala mais na am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy dox wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq am na ñoo xam ne dañuy ñëw war waaye bu jógee ci ay gox yoo xam ne yu fasandiku la waaye ay gox yoo xam ne yu sori la mbokk yi lii leeral ne aj école la boo xam ne dafay yar jullit bi école de formation la lël la boo xam ne jullit bi nga xamante ne dem na fa da ciy dugg ak ki fa demul sax bu fekkente ne mu ngi xool jullit yi li ñu def foofu mu jàngee ci lu bëri benn bi mooy alxajju rihlatu tawxiid aj tukki la boo xam ne li muy wër lépp mooy wéetal borom bi subhanahu wa taala loolu nag dafay feeñ ci mboole mu jaamu yàlla yoo xam ne dañ ko fay def lu mel ni ihraam bi ngay def waaye ihraam bu dee koo xam ne dafay dama toog mu njëkkee ne labbayka allahumma umra yàlla wuyu naa la maa ngi yéene umra kon yaa ngi wéetal borom bi subhanahu wa taala wuyoo kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala bu demee ba juróom-ñetteelu fan bi ci weeru Tabaski nga war a armal pour aj nga ne labbayka allahumma hajjan wala labbayka allahumma hajjan borom bi subhanahu wa taala wuyu naa la ci ñëw naa di aj nga continué wax labbayka allahumma labbayk wuyu naa la yow borom bi subhanahu wa taala labbayka la sharika lak amul kenn wala lenn lu ñuy jaam ci dëgg ku dul yow inna alhamda mboolemu cant yi wa ni'mata mboolemu xéewal yi nga xamante ne am nañ ko laka wal mulk ñeel na la ak bépp li nga xamante ne moom mooy góor la sharika lak amoo benn ndend kon loolu wane na yaa ngi wéetal borom bi subhanahu wa taala talbiya bi muy wuy bi labbayka allahumma wane na ko tawaaf bi wane na ko dox safa ak marwa wane na ko tawaaf bi ngay tawaaf ci kaaba bi li ngay wër ab néeg la boo xam ne ciment ak brique la moo jàpp ni ñoo yem ci wàllu ni ñu leen defaree waaye lu tax ñëwoo wër jàpp ji wala wër beneen édifice mooy kenn sant la liñ la sant mooy nga dem wëri kaaba ji liñ la sant mooy loolu dafay symboliser wuyu bi nga wuyu borom bi subhanahu wa taala wéetal bi ngay wéetal yàlla borom bi subhanahu wa taala
ma Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu ba muy aj mu ñëw ba ci alxajarul aswad muy xeetu ñuul woowu nga xam ne ku ko mën nga fóot ko fa ngay tàmbalee ci tawaaf ñu ñëwee ba jub si ko mu ne ko inni a'lamu annaka xajar man mii xam naa ne yow xeer dong nga lawla anni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yuqabbiluk maa qabbaltuk bu ma gisul woon yonente bi alayhi salatu salaam di la fóot kon du ma la fóot kon mu xam ne lii acte la boo xam ne santaane la acte la boo xam ne mu ci roy yonente bi alayhi salatu wasalaam waaye loolu la woon benn tabax bi tabax day fóot waaye kenn sant la loolu nag mooy diine mbokk yi loolu moom mooy diine lislaam nit ki du ci def lenn lu dul mu am ci ndigal te ndigal fu muy jógee yàlla ak yonente bi alayhi salatu wasalaam defal nga def bul def boo def waxuñu la defal nga bàyyi loolu moom mooy diine ba ñu dugg ci sonnal sa bopp ci ay jëf yoo xam ne yàlla santaane ko yonente bi alayhi salatu wasalaam santaane ko te li mu ci jëlee moom mooy ay bakkaar li mu ci jëlee mooy borom subhanahu wa taala merel ñaareel bi aj école la boo xam ne dafa lay jàngal wax nañ ko léegi al iqtidaa wal ittibaa lal iqtidaa dafa lay jàngal di wommatul yonente bi alayhi salatu wasalaam di roy yonente bi alayhi salatu wasalaam wax nañ ko léegi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn aj la mos a aj bi muy aj saxaaba yi góorgóorlu nañ ba fexe ba muy génn këram na cëpp ci buntu kër gi génn Madina dem Màkk ba ñëwaat duggaat ci biir kër gi amul benn détail bu ñu bàyyi lépp nettali nañ ko rawatina saxaaba bu mag boobu muy Jaabir ibn Abdullah al Ansaari radiyallahu anhu amul benn jëf yonente bi alayhi salatu wasalaam ci wàllu aj dul nettali na ko moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam bi muy aj dafa ne xool leen maa ngi nii di aj amaana du ma fi nekk déwén mu def lu muy def ba pare ne xudu anni manasikakum seen wàllu jaamu yàlla ci wàllu aj jëlee leen ko ci man defoon na ko lu jiitu ci wàllu julli ci biir jàkk bi dafa woo saxaaba yi ñoom ñëpp ñu toog minbar bi mu yëg ci kaw kàbbar ne xool leen ni may jullee mu kàbbar jàngale muy jàng rukoo jot mu rukoo foofu ba muy sujjóot mu ñëw sujjóot ci kaw minbar mu dellu ba ci ginnaaw ba àgg ba ci suuf sujjóot ñaari sujjóot yéegaat ci kaw mu julli ba pare mu ne leen innama sanatu hada li tattamu bi wa li taalamu salaati lii de def ma ko ludul ngeen mat maa roy ngeen xam nan laay jullee ci beneen saxaaba bi jógoon benn dëkk muy Maalik ibn al-Huwayris nga xam ne seen biir seen tribu dañoo tuub dugg ci lislaam ñu yónni ko Madina ne ko demal jàng julli yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam lan moo ko indi mu jox ko benn place pour moom kese ci sàppe bu njëkk bi mu def Madina ñaar fukki fan ak benn di xool yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni muy jullee détail yépp ñu mu demee ba 21 jours mat gisatul lu bees ci julli gi nga xam ne kon julli gi mat na ñëw tàggu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maa ngi ñibbi yaakaar naa amul lu bees ngay gis mu ne mbir mi mat na mu dénk ko ne ko nag boo demee ba àgg dëkk ba sallu kama ra'aytumuni usalli julli leen comme li ngeen ma gisee ma jullee ak tamit dafay symboliser loolu te jullit ñëpp xam nañ ko mooy ne lislaam jaamu yàlla liñ ko xoolee fenn lu dul mu nekk santaane bu bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala ñu roye ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aj dafay wane ne école la boo xam ne it dañuy wommatu ak yuyu santaane borom bi subhanahu wa taala ci boo xam ne duñ ci am benn sikki sàkk duñ ci hésité duñ ci def dara aj it école la ngir nga defaraat say jikko mbokk yi xoolal koo xam ne génn na këram imaginer kër bu gën a rafet bu gën a confortable kër yi nga bàyyi ko dem aji Màkka amaana premier jour yi mën nga nekk ci hôtel 5 étoiles yi mën nga nekk ci montre bi dim kaaba bi waaye booy dem Mina yaag ñeneen ñi yéen a yem Mina comme ni ngeen koy waxee mer gàddu lañ ngay lal yaa ngi taraxlaay waddu benn sër jël beneen teg ko sa kaw wala tëdd ak des milliers de personnes ci ay tentes
loolu bu fekkente ne du toj sa xol boo ma jël sa xol dootul toj kon foofu borom bi subhanahu wa taala mu ngi lay jàngal jikko yi nga xamante ne moom mooy modestie wàccee sa bopp xam na yow doo dara ëllëg da ngay wuyu borom bi subhanahu wa taala instant boobu it nekk mel ne wala Arafat wala dem Muzdalifa dafay wane ñëpp a yem kenn gënul kenn ci li ñuy wax wàllu waasoo wala leneen doomu aadama yëpp a yem ci kanamu borom bi subhanahu wa taala ci yàlla li gis da ngeen nit ñi mooy ragal borom bi subhanahu wa taala inna akramakum inda allahi atqaakum te loolu symbole boobu dañ koy gis foofu symbole daw diggante Safa ak Marwa fàttaliku benn jigéen bu baax muy Haajar ku nanguloon borom këram ku nangul borom bi subhanahu wa taala yàlla joxe digal ne jëlal soxna si nga yóbbu ko ci dëkk bële mu nekk ay dëkk kese ay xeer kese mu war ko faa bàyyi mu nangu li nga xamante ne borom bi subhanahu wa taala moo ko sant yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam donc dox diggante Safa ak Marwa daw ba gi yëpp symbolisé na li nga xamante ne soxna soosu defoon na ko bépp jëf yoo xam ne yaa ngi koy def ba su Tabaski sànni bi ngay sànni ay jàmbaar moom nga def feneen jël fay xeer sànni waaye foofu lañ dox demal foofu nga sànni te du bés yëpp déedéet bésu Tabaski la ñaareelu bés bi si tagu ñetteelu bés bi si tagu bu fekkente ne timis fekku la foofu bu la timis fekkee foofu nga defaat fa beneen troisième jour dem sànniwaat lu tax ngay def loolu yàlla subhanahu wa taala moo la ko sant moom nga nekk feneen sànni say xeer doo ci am dara bu fekkente ne jaamu yàlla nga ci jublu yàlla bindal la ay bàkkaar kon aj am na lu bëri yoo xam ne daf ñu koy jàngal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ne borom subhanahu wa taala dafa ne leen ubbeeku ba yàlla may leen ñu war a dem ñaan borom subhanahu wa taala ñu yóbbu leen ci jàmm ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm borom subhanahu wa taala dafa leen tawfiq jéggal leen seeni bàkkaar nangul leen seeni aj ñi nga xamante ne amaguñ moyen ñaan borom subhanahu wa taala mu defal leen moyen ba ñu mën a dem ci bërëb yooyu ndax lu rëy la lu ko borom subhanahu wa taala nangoo alayhi salaam wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna ak bi nga xamante ne yàlla nangu na ko amul benn fayoor bu ñu dem yonent bi alayhi salaam ne man xaj ko képp koo xam ne aj na wala yarfus wala yarfus dafa ko ay jëf yu ñaaw dafa ko ay wax yu ñaaw loolu kenn dafay dikkaat dëkkam mel ni mu benn xam nga ku benn ak moom dafa weex tàll comme yonent bi alayhi salaam amul benn bàkkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها في جهل الإنسان organisation bu ñu tuddee ICO International Tourism Organization dañ koy ñëw ay séddale ay kaamil yaakaar naa ko nekk si yéen fekk na benn kaamil am na am na ñaan rab xam naa ko dafa wax ñoom yeneen séddale nañ ci beneen kaamil yoo xam ne kaamil rajo la kon amal na yéen ñi nga xam ne nekk ci rajo en français ñu leen ñaan borom si français ba leen taw fii rawatina nga xam ne moom moo génnee xaalis bu poosam joxe ñu jàngoon ñu ñaan ngeen ñaanal ñu ko subhanahu wa ta'ala ko ko fay ko ñu jaaru ci ñu am ko ñu jox sama lay am ko ci ko la ko wax